war a jottali kàddu yi bàyyikoo ci sëriñ bi ñuy ñaan fu waay nekk mu teewlu te déglu sëriñ bi mu jàng xatmu bi su noppee jottali kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi yónnee bismillah. waj'al lana hujjatan yawma ddin allahumma anfa'na bima sarafta fihi min al-ayati wa dhakkirna bima darabta fihi min al-masalati kafi bi tilawati an ash-shayati innaka mujibu ad-da'awati allahumma taqabbal minna khatma al-Qur'an ma kana fi tilawatihi min sahwin aw nisyan aw ta'rifin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw ta'wil ala ghayri ma anzalta aw ta'dil ila tilawa أو كسل أكبر كسل أو قطيع اللسان أو وقوع بغير وقوع أو إدغام بغير مدغم أو إسهال بغير بيان فاكتب منا على التمام والكمال والمعزز من كل الألهام وارزقنا قبل من خلق المؤدي الحق مع الأعداء والقلب واللسان لنا بالخير والسعادة والبسالة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان والنبي آمين. sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi jottali ay kàddu muy kàddu yu nuyoo jóge ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii seexul xadim ci nun sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mboolem bokki taalibe yi jiital ci bokk yi am di jàmm yi ak dëkkandoo yi di leen sant bu baax a baax nee na lii bi mu koy woote da ko woote rek ngir yërmaandey jaam ñi ak bëgg ak njëggal gi suñ borom moom sunu borom defal ak njëggal te musal ñi fi des moo xam nag fu mu doon ci goxi àdduna bi te nee na da koo sukkandiku ci waxi Seexul Xadiim ja yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa haadiyan radaa kon ñoo ngi ñaan suñu borom def jàmm tàmbalee ko ci dëkk bi ci réew mi ci réew yi ñu wër ak réew mu mën a doon ci àdduna si suñu borom sa mbërtal fa jàmm tawfiq ci barkeb sëriñ bi assalaamu aleykum wa rahmatullah.